Abonnez-vous sur HD 221 TV. loolu yëpp mu nekk nag ab signal baa xamante ne man na maa wax ne panique ndax installé wu seen biir waaw parce que nga jugé nit condamné ko si laa xamante ne toppee la ko loolu ëllëg réew mi fa mu toll rek ñekk a jugé ñoo ko def parce que yaakaar nañ ne bi ngeen kaa àtte si viol bi ngeen ko biñ ko accusé la woon ak menace de mort ngeen dem ba foofu ne amatul ngeen condamné si laa xamante ne toppee lañ ko loolu amul fenn si àddina donc comme te daal yéen a ko sombi daal naan leen ko waaw tey réew mi ba tolloo fii rek ñàkk tegu si yoon moo leen ko yóbbee waaye li ma leen yàgg wax rek yàlla mbir mi da see dugal loxoom te yàlla xajul si ay tappale chaque jour ma wax leen ne leen dëgg chaque jour mooy tegu si kaw fen te loolu lu ñu gën a dem rek mu gën a wane boppam te incha allah dina gën a wane boppam à suivre vidéo bi nag jeexagul ba leen fàtte abonné si sama chaîne YouTube Mbaye Mandaw TV waaw kay ayca sama gars yi jërë ngeen jëf